Salaamaaleykum Cheikh Yérim naa def Seck naka tey baa yaa ngi ci jàmm ma yow naka njaboot gi baa kenn woppul naka bokki faras ñu ngi ci jàmm bu baax rekk waaw góor wallaay Achim Cheikh Yérim am nga 2 minutes sa temps am nga oui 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 merci beaucoup wallaay Achim merci beaucoup Cheikh dama laa déglooti rek comme d'habitude yow ak may mun a dur fay xam nga man ces émission moom dama koy faral di déglu donte amul njëriñ maanaam déglu ko dul gëm moom yàqtaa la waaye comme ces émission da nga ciy juble manipuler waaye ñuy génn ñu nit di leeral Cheikh nag man ces émission yi yëpp dama yaakaar da ngay def émission tey pour weddi sa bopp ci émission bii di ñëw waaye tey dangaa yokk doos bi tey ci même émission bi nga doon wax di weddi sa bopp xam na Cheikh wallaay Achim nga mën a woon na ñàkkee nga xel à ce point yow you don't use your brain on dirait Cheikh Yérim ñëw nga wax ci problème mu report bi nga ne report bi le 1er février nga quitté le 3 la am mu nekkoon lu la bett lool loo yëgul woon ni ko ñëpp yëgee na nga ko yëg lu la bett la mosu woon xalaat ne Macky Sall dina xalaatu report mu waxoon nga ko say démission ñemewul reporté nga doxal ba ca fin wu émission ba ngay ñëwaat wax ñu lan nga ne Macky Sall kët report bii man amoon nga ci firnde yu leer nañ keneen mi ngi ci doon waxtaan ak Karim Wade da ci waxtaan ak Ousmane Sonko ki ko doon dox ak lépp nga wax ko kon Cheikh foofu wax nga leen loo xam ne dara du ci dëgg beneen bi ci desit mooy Cheikh wallaay Achim votre bouche m'a oreille ton bouche m'a oreille yaa ko wax may dégg wallaay Achim nga ne ba Macky Sall génnee wax na day report élection yi Amadou Ba su génnoon sur le champ def conférence de presse démissionné dafay gagné élections yi à 70%. yaa ko wax maa ko dégg wallaay Achim ton bouche m'a oreille émission ba tamit doxaat ba ca kanam rek nee nga woon day gagné élections yi à 70%. lu leer nga ci am émission bi dem ba ca kanam nga daan ne Amadou Ba mooy meilleur profilu Benno Bokk Yaakaar nga ne wante yow li am nga ci lu la leer naññ kan Amadou Ba boole Benno Bokk Yaakaar APR ak yëfi boppam sondage yi 48% la ko jox yaa ko wax waaye yow Cheikh ay waay Cheikh 70% ci génn def déclaration kese démission nga gagné élection 70% premier tour ba ci nga ne di ngóor si kët bu am bu boole lim moom ak fi boppam boole Benno Bokk Yaakaar APR ñëpp ànd ak moom sax sondage yi 48% la ko jox waaw mais yow kañ ngay arrêté di fawee suñuy xel yi ngay nag investigateur loolu la nga ne journaliste d'investigation la nga dangaa dem ba France di jàngale situation réew mi ak nu muy demee nangam qu'est-ce qui ne va pas qu'est-ce qui va nga ne bëgg nga réew mi Cheikh Yérim nga dem ba ca émission boobu nga wax ne parti au pouvoir bi yow xam nga ne sàcc gi fi nekk sàcc gi nguur gi nekkee rapport Covid yi nga xam ne ñëpp xam nañ ko leer na nañ Cour des comptes dossier yi Macky Sall teg ay concoow loolu yépp ak nga ne ak yi nit ñi xamul loolu yépp Cheikh nga xam ko ci ay problème réew mi dem ba France di wax waxu ay Karim Wade yu ñàkk fay di ko jàngal gonay Lions yi ban la laajee question bu sérieuse bu jëm ci wàllum réew mi nga dem di leen wax lu ñàkk fay ay Ousmane Sonko ak ay Karim Wade yu ñàkk fay te waroon leen a wax loolu dëgg gi pourquoi tout le temps en tant qu'investigateur ngay dëgg ngay tànn dëgg gi ngay wax di essayer di manipuler les populations te lii yépp nga xam ko ci dëgg mën naa la wax na Cheikh yow bëggoo réew mi li nga def ni trahison lañ ko mën a tuddee vous avez trahi la nation
puisque lii yépp xam nga ko ci réew mi yow sa bopp wala dangaa bokk ci ñi ci bokk ci njuuj njaajkat yi wala dangaa am dossier bu ñu teg conc wala nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo bokk coob rapport xaalis yu ñuy tudde ci Cour des comptes ak rapport Covid beeg yooyu noonu Cheikh man mënuma laa comprendre waaye nag man dinaa essayer comprendre Macky Sall grâce à yow ak ñu mel na yow ñi nga xam ñu wër Macky Sall ñu mel na yow rek bu leen nit ñi comprendre ban genre nit lan dinañ xam ne Macky Sall àndul ak ku baax ci réew mi àndul ak ñu baax di liggéey ak ñoom te kaay ma wax la kat yaa fi waxoon lii. Macky Sall ñi mu créé mooy ñoo xam ni tojuñu fenn ba pare fu ñu toll ñu ngi saaga ñu ngi ŋàññ ñu ngi joxe ay leçon parce que ku mel ni Koura Macky ak i saagaam ku mel ni Bougazelli avant muy am problème ak i saagaam ku mel ni Suzanne Camara ak i saagaam dem na ba nga xam ni sax Macky Sall léegi pour mu nommer la faaw nga nekk ku mën a saaga Sonko xoolal par exemple Mohamed Lamine Massaly nga xam ne dafa muus bi mu comprendre loolu dafa jël di saaga Sonko rek di saaga Sonko rek man xëy suba nommé ko président conseil d'administration donc loolu moo tax boo xoolee ba ci biir aussi Macky Sall contrôle saaga li mu contre mooy nga saaga ko moom mais contrôle kuy saaga ñeneen xoolal ko mel ni Californie nga xam da ko doon saaga di ko saaga bi mu jàppee ni mën na ko retourner pour muy saaga Sonko ak ñeneen ñi ko bëgg dafa ñëw composé moom photo ak moom interview ko digal ko ay yëpp pour mën ko retourner pour muy saaga ñeneen c'est-à-dire boo bokkee ci moom di saaga ñeneen moo amul problème donc moom contrôle saaga rek principe saaga contrôle li mu contre mooy saagakat yi nga xam ne dañuy jël saaga yi jëmale ko ci moom te moo tax nag fal googu muy fal ñuy saaga moo tax mu bari ay saagakat ci saagakat yu bari yooyu nag moo tax ñoom dañuy dem ba amatuñu légitimité pour di ngaañ ñenn. yaa ko waxoon yàggul dara donc duñ mën a def lu dul gëm ko lii nga mas a wax ci lu mu mas a gëm ci àdduna bi lii nga mujj a wax nii saagakat yeeg dem ba nga xam ne Macky Sall képp kuy saaga Ousmane Sonko rek mën naa def ak yow képp kuy saaga bu bokkul ci moom saaga ko bokkul ci moom rek mën naa def ak yow moo tax may lancer waale appel ñi nga xam dañoo bëgg a lijjantiku en ce moment c'est le moment man ngeen commencer di saaga Ousmane Sonko ak ñiy wax ñiy ànd ak moom ak ñi koy waxal lu baax boo leen ko defee léegi seeni mbir lijjantiku passeport diplomatique yi sax mën ngeen ci am dara du leen jomb ci réew mi mais nag ku koy defit na gaaw ndax li fi dese président bariwul nee na le 2 lay yemale mandat wam le 2 lay yem de donc képp ku bëgg a lijjantiku rek mën ngaa commencer takk rajo yi di saaga Ousmane Sonko di saaga Bassirou Diomaye Faye ak képp koo xam day waxal Ousmane Sonko lu baax mën ngaa commencer di ko daggal moom it ndax mën naa nekk sa jiglaay mën na laa jig lool pour lijjantiku rek loolu moom doy na wallaay Achim képp ku bëgg a lijjantiku say mbir di dox commencer dagg yi commencer saaga yi Cheikh Yérim nag yow moom dégg naa la nga ne dangay dem ci beneen dundu beneen am beneen réew nangam fàtte problème Sénégal lii lay war a suuli ñun ñoo la koy ñaan ci barke Seydina Mohamed Cheikh bul ñëwaat ce pays n'a pas besoin de personnes comme vous ñoo xam dañuy xam dëgg gën a ci nekk seen tànk s'il vous plaît par la grâce de Dieu ñun ñoo la ko ñaan bul ñëwati li nga fi am ci njaboot dese ko fi sax pour yow rek nga bañ a dëggat sa tànk ci réew mi boo fekkee ne ñun mën nga ñu koo sant ñu cotiser leen nga indi leen sa wet te dootoo dëggat sa tànk ci réew mi moo ñu gënal bul ñëwati bul yónneeti bul xamati ci lëru mi nekk bul waxati ci réew mi s'il vous plaît Cheikh Yérim soxlaatuñ ko ndax réew mi mag ñi ko yàq ci nga bokk kilifa yi ko yàq ci nga bokk te nag on compte vraiment la defaraat suñu réew te bu ñu débarrassé wu ñu mel ne yéen ngeen sori ñu ñun ndaw ñi danañ jël réew mi defar ko ba mu ne cocc ci kàttanu yàlla mbaa xam jërëjëf waaw kay Cheikh Yérim wallaay Achim Cheikh Yérim Seck xawma kañ lay honnête kañ lay nekk kañ lay di nekkal nit fal wallaay Achim Cheikh Yérim Seck gone gi moo xara ba rek laay